jërëjëf mbokk yi ki tax ñu tax Cheikh Bara def gis moo tax ñu tax mu ne Barthélémy Dias dafa gis ñaari kaay kenn ku ne dëgëral jëmale sa côté moom mu bugg a dox tànk jàmm wante dafa dem ba mu yàgg mu def jikko baa illi da koy tere da doon tere tëgg mi ba mu yàgg moom ci boppam di fecci ndaw rabbil ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias da doon dox tànk jàmm ba mu yàgg moom ci boppam faral ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi ndax moom moo ne Ousmane Sonko moom moo ne xale ku dee sa yaay jura te Ousmane Sonko waxu loolu Ousmane Sonko def ne sa loolu du fi am ki ko xamle kooku mooy Cheikh Bara Sanjogu neene ki nga xam ne moom mooy journaliste bi di Cheikh Yérim dafa bëgg a dox ci maay nit ñi dafa yaakaar moom moo gën a mbong nit ñi te nit ñi ñoo ko gën a mbong fuuf Sanjogu moo xamal loolu dafa bëgg a concentré loo ci nit ñi ne wax dëgg yàlla bu fi Ousmane Sonko nekkul candidat am na keneen ku ko mën a remplacer wante xale yi nee neen daal Ousmane Sonko kese moom mooy seen candidat fii Rapadio moom mooy démb mooy place L'Obélisque ki nga xam ne moo fa jël kàddu mooy Aïda Mbodj xale yi ne ko yaay sunu yaay booy neex a ceeb lum naaj bu yekkee ñu kontaan ki nga xam ne moom moo fa jël kàddu mooy Pape Djibril xale yi yuuxoo ko ñi ne ko yow kenn xamul fan nga bokk ki nga xam ne moo fa jël kàddu mooy ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall xale yi yuuxoo ko ñi ne bañ la gisee ngeen akolaatante ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ci lan la bañ groupe WhatsApp bi wóor naa fa gis naa benn groupe boo xam ne groupe Pape Kane la mu tuddee ko Ousmane Sonko président Ousmane Sonko moom la ko tuddee Sonko maabo wante ba ma duggee ci groupe ba fekk naa fa coow ndax Pape Kane nee na ku defeewul li nga xam ne moom la sart groupe bi laaj dal dina la génne ci groupe bi ba samba di ca dem ba am ñu koy tontu daan ne Pape Kane yow waroo def loolu ma ne leen daal wax dëgg yàlla waru leen jàppee dara Pape Kane ndaxte seen leader moo ko njëkkaw Ousmane Sonko moo njëkkaw wax ne képp kuy violé li nga xam ne moom mooy sart groupe bi dinaa la génne li nga xam ne moom mooy groupe bi kon Ousmane Sonko dee génn laate kon Pape Kane bu génn laate daal ñu xam ne daal noonu la ma demaat ci beneen groupe WhatsApp mooy groupe WhatsApp ki nga xam ne moom mooy Ousmane Ndiaye daal nee na daal bu Ousmane Sonko bokkul xam kan mooy bokk ci li nga xam ne moom mooy élection duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg incha allah rabbi ñu xool ba xam wànne nan leen mujjee gëtam jërë ngeen jëf bés ëllëg incha allah.